ñëpp wax nañu ñëpp jëf nañu mais actuellement l'heure n'est plus aux paroles kenn amatul looy wax parce que bu ñaawee ñaaw na when it's already ugly it's going bad when it's already bad it's going ugly it's already bad there is nothing to do just go ahead and do what you gotta do my G's ok gis nañu waa CNRA gis nañ seen démission conseil national de régulation de l'audiovisuel man li ma leen bëgg a wax rek mooy actuellement nii nul n'a plus le monopole de la diffusion fi mu ne nii kenn soxlaatul télé kenn seetaanatul télé anyway le monde a changé il faut que ñu xam loolu am na yenn télé yoo xam ni tëj nañ ko parce que nee nañu ils sont en train d'influencer les jeunes influencer le peuple sénégalais au soulèvement populaire c'est faux parce que dafa war a am balance boo tëjee ma Samba da nga war a tëj ma Demba dañuy xool lu leen arrangé mais alhamdulilah ba léegi kenn dépendretul ñu ci ñoom nit ñi am nañu Facebook am nañu Instagram li ma bëgg a wax tamit mooy man bokkuma ci benn parti je ne suis pas un politicien mais je suis politique I'm really political lépp lu ñuy def ci àdduna li ñoo xam dafa xew Sénégal ça m'intéresse I am really political bokkuma ci benn parti ànduma ak benn leader awma leader mais I am really political je suis un politique ñaar CNRA li ñu def ñun ñëpp gis nañ ko mais fi mu ne nii am na yoo xam ni mënoo nekk ci benn battle ba pare di wax yéen nii mënul nekk li ñu mën a wax rek mooy benn Facebook Instagram Snapchat bépp plateforme boo xam ne yéen a ngi ko yor allez vous protéger parce que actuellement nii képp kuy wax rek wala képp koo xam ne am nga yenn plateforme yu am doole yi gars yi ñu ngi lay report ñu ngi lay lancer ay tip ay pic yoo xam ne gars yi dañuy tëj boo leen xoolee man bi ma yeewoo jot naa ay message yu bari pour sama Instagram sama Snap sama Facebook mais macha allah au début man ama temps ma je préparé wu naa bu yàgg ci lii dinaa képp koo xam ni ça t'intéresse wax ma man dinaa la envoyer benn link surtout ñi nga xam ne am nañu plateforme yu am doole boo ma envoyé link man dinaa dem ci sa plateforme xool bu fekkee sa plateforme am na doole mu wóor ma ni doo topp dinaa la envoyé benn link nga dugg ci am la formulaire yoo remplir gars yi kenn du mën a tëj sa benn compte il faut que ngeen protéger wu mënoo ñëw di xeex nii ci Facebook bi wala ci Instagram bi gars yi c'est easy ñu tëj ko mais xeex dafay ànd ak xel benn ñaar képp koo xam ne yaa ngi nekk sur le terrain protéger leen coronavirus dafa am ba léegi nii protéger wu leen takk leen masque pour coronavirus bi bañ leen a jàpp ba pare pour nit ñi bañ leen a xàmmee parce que képp koo xam ne xàmmee nañ la ci yenn dégâts yi après dinañ ñëw jël si la sa kër mais protégez-vous fi mu tombeel dafa baax ndax ku nekk mën nga takk masque takk leen ay masque protégez-vous et que nañu arrêté di bàyyi dem devant les caméras di jaay njàmbaar maa def lii après dañ lay jël si affaire yi nu mu gën a booy def lu ñaaw doo ko fësal booy def lu ñaaw war a ngay wax lu ñaaw doo ko fësal il faut être en bas pour booy def lu ñaaw te yaakaar naa ni sax nekkul lu ñaaw so bëgguma nag ñu naan Sankara Mbaye dafa nekk fii di influencer les jeunes pour ñu mën a génn xeex affaire yooyu non mais lépp looy mën ti def ci kër àdduna dafa ànd ak xel protégez-vous te ñu bàyyi maa def ba nga xam ne da ngay génn jàkkaarloo caméra yi bés boo lakkee lu toll ni tàndarma après mën nañ laa jël si sa kër so protégez-vous takk leen seen masque ngir coronavirus bi bañ leen a jàpp dégg ngeen ñaar ci ñi nga xam ne ñoo yor caméra bi bokk ci ñi nga xam ne ñooy les manifestants bu leen jël caméra yi teg ko ci ñi nga xam ne ñooy sànni xeer booy xeex ak sa noon ngay jël caméra bi teg ko ngay wane lu ñaaw li muy def mais bul wane sa lu ñaaw li ngay def ce sont des stratégies yoo xam ne bokk na ci xeex bi pour gagner cette bataille numérique cette bataille bi nga xam ne mi ngi feeñ ci média bi xale yi sànni xeer bu leen wane wala boo leen di wane bu leen wane seen kanam parce que après mën nañ leen di jël si wane leen policiers yi wane leen ñi ngeen di jàmmaarloo lu ñaaw li ñuy def ñi ñuy dóor xeer yi ñuy sànni lacrymogène yi ñuy sànni ñooñu nga ni wane pour nit ñi mën ko gis parce que am na loo xam ne day puloo doomu aadama ba pare en matière de politique en matière de propagande y a pas d'état d'âme ay lii bu ma ko wanee sama xol day tooy ay lii bu ma ko wanee mën naa jooy non am na état d'âme amatu fi ay nañu xaar yàlla ay nañu non état d'âme amu fi
ay buñ demee ba bésu penc ndeysaan ñetti fanu bàmmeel état d'âme ça n'existe pas en matière de politique. bés bu toog naan ndeysaan bu bés bu penc yeeg yooyu amul ci politique y a pas d'état d'âme. bu ma la mënee lekk dama lay lekk bu ma la mënee lu ma la mën ci def dama la koy def it doesn't matter. so foog ñu arrêté yenn émotionnel yi amuñu émotion amul émotion bu amul émotion nag dafay ànd ak xel lépp looy def dafay ànd ak xel. protégez-vous ñu bañ leen a xàmmee caméra yi bu leen ko kenn teg bañ leen loolu caméra yi nañ ko teg ñi ñuy jàmmaar loolu yesaay vidéo bi day xaar ni ñu envoyé ma ko ma tegal leen ko vidéo de taille la you know information de taille la information de taille la you know pour vous dire rek man Sankara Mbaye bokkuma ci benn parti politique je ne suis pas un politicien mais am really political lépp lu xew ci sama réew ça m'intéresse you know jàmm daal la ñu woote jàmm la ñu woote ni ñëpp am jàmm you know bu kenn yàq bu kenn toj you know bu kenn ok vidéo bi dina ñëw léegi leneen li mu mën a wax tamit mooy lii yëpp bu leen ko gisee dafa am lu ko sabab parce que on est fatigué ñun sonn nañu la jeunesse africaine la jeunesse sénégalaise dañu sonn nee naa leen te chaque jour dama koy répété li ñuy wax nii ñun tey bu ñu sañoon duñ ko wax wala duñ ko def parce que on est aux États-Unis we good on est très bien macha allah yàlla mi ngi ñuy suturaal bu baax bu ñu xiifee dinañ lekk bu ñu maree dinañ naañ bu ñu feebaree dinañ faju macha allah yàlla mi ngi ñuy dimbali mais bu ñu gessoo xool suñuy nawle xool suñuy mbokk là c'est ça le problème am na loo xam ne bu ñu ko deful du ñu fay naar bi xoromam parce que ñun bu ñu doonee ba doon dara ba am yenn plateforme yi ay junni doomu aadama ni ñu topp c'est grâce à vous maintenant on va vous rendre la monnaie de votre pièce lii lañ leen mën a fayee lii rek lañ leen mën a fayee am lu ñaaw lu xew am loo xam ne dafa ndara ñëw gàllankoor leen ñu ñëw na leen taxaw ne leen lii du yoon parce que bu ñu demee ba àdduna bi ñëpp di ñu xëccoo c'est grâce à vous on va vous rendre la monnaie de votre pièce la CNRA a démissionné on est là macha allah on est là bañu ñu ci dara nag parce que pare nañu de gis nañu lépp gis nañu message yi ñuy envoyé gis nañu lépp mais on arrête là mais li ma mën a wax rek chaque pays a un chapitre noir dans son histoire on est fatigué même bu ñu waxul wàllu politique sax jeunes yi ngi jël mbëkk mi loolu du ay sos lu am la c'est quelque chose boo xam ni lu nekkul lu abstrait loo xam la lu am la jeunes yi ngi jël mbëkk yi you know étudiants yi mënatuñoo jàng suñu yaay booy yi amatuñu lu ñu lekk amatuñu lu ñu naan boo demee ci hôpital yi you know bo foofu mënti dem nit ñi amuñu autosuffisance alimentaire maanaam lépp lu ñuy wax loo xam ne mooy ça parle du développement d'un pays ñun amuñu ko maanaam ñun dañuy gën di torox dañuy gën di dem di gën di màgg di gën di torox te ñun tey bu ñu amoon lu ñu gënal du ñu ñëw aux États-Unis du ñu dem ci yenn réew yi di émigrer vous voyez bu ñu amoon lu ñu gënal dëgg du ñu dem ci yenn réew yi mais amuñu choix you know mais amuñu choix ok vidéo bi dina ñëw léegi ok mais amuñu choix comme amuñu choix nag dinañ ko ba pare lenn am na léegi kenn mënatul xoqatal nit ñi le monde a changé mais mes amis adduna bi changé na adduna bi dafa changé auparavant lettre nga daan envoyé pour yónnee xaalis auparavant pour nga wax ak nit téléphone da nga daan woote ñu dem jëli ko mooy temps fixe la léegi da ngay toog téye sa téléphone jàkkaarloo adduna le monde a changé kenn mënatul a nax kenn léegi nit ñi lu ñu bëgg mooy les besoins primitifs ay feebar faju ay xiif lekk ay mar naan you know jeunesse bi dañu sonn bu ñu waxee ñu ne jeunes yi nangu ñoo liggéey c'est faux jeunes yi ngi jël gaal gi di dem pour avoir une vie meilleure Europe Amérique Babylone xam nga lan moo fa am liggéey lan moo tax jeunes yi di fa dem liggéey bu ñu amoon liggéey dinañ toog suñu dëkk on n'est pas des complexés te ragaluñu on n'a pas peur ni ko sunu magistrature suprême di waxee naan ragaluma ragaloo on verra you know je m'arrête là donc gars yi vidéo bi rek laay xaar rek ma wan leen ko
ma wal leen ko après on